problème gars abonné ci sen sen bi ci fa production ndax dafa production si li len neex rek lay ñew jere ngeen jëf xuma jenn fitna nak du gëna reuy kiliftef gi nga yëf xéetu yëlan xéet wi kiliftef gi nga yëf xéet wi xuma fitna du wër moy le doxoon ci ay waxante digënta muawiya ak husayn radiyallahu anhu muawiya ak fatoom ak ndenkanam muawiya bimu démé ba tollu ci waaj di waja fatu dafa wo yazid denk ko ay denkan ne ko deglu li ma lay wax husayn ibn ali ibn fatima bint rasulillah nang ko baye xel ndax mom kat ku nit ni beug la nga jox bokk bi dox ci deganté ak mom te ñewante ko ndax doonul borom katan ta ragal na nit ñi joko ci ay joyo sa deugante ak mom waye bo yeugene na sa deugante ak mom rek dina bax bo gisee ci mom la fit yaakar na niti bopam yoy yi nga xamni ñokoy wo sun borom dana la ko fegal ci ñom ñom ñoy ñi la nga ci bëgg ñu la koy defal ndax ñu gacce lu ñu defon bayam lañ ci xara mom ñu ray bayam ñu setan yit mbokam ne ko laal denk ci husaynu na nga tey ci mom te jokk bokk gi te bo deme ba japp bam feñal mbir boko jappé na nga ko jéggal ku melni abdullah ibn umar amna ci mom titangé waye mom batay bari wutu ay ndax mom jaamu katu yalla la bo xamné bu nekk ci ak jaamum rek doon te yit fu nit ñe fété fa lay fété ku melni abdullah ibn zubayr mom boko jappé na nga ko dagati ay dagat bu démé nak ba bëgg jamm ak yow bu ko bañ ndinkan loli la muawiya denk yasid domam dekk muy fatu muawiya nak ñu ngi fatu ci guddi fukk juroom ci war rajab ci atum juroom dañ fukk ci gaday bi nit ñu dal di jaayante ak yasid يزيد بن بتاخل دكتور عبد الله بن عامر بن اويس يوبكو تا وليد بن عتبة بن ابي سفيان بابا مو نيك كي ديفا تا مدينه نيكو وول نيت ني ني جايانتي فوف ني جايانتي يي ندخ ابو ندخ معاويه فاتو جايانتي دي نانكو تامبلي سي كليفه قريش كاغي جيك لجينتي امبيرم موي حسين بن علي نانكو جيكو مو جايانتي ndax amirul mu'minin de muawiya denk nama ay mbiram denk nama ko denk nama ma ndank ma def ndank ci mom denk nama it ma sakku ko yewé na waya walid dal di yone ci sasi ci gidi gori ci husayn ibn ali ak abdullah ibn zubayr wax len fatu muawiya wo len ci ñu jaayante ak yazid ibn muawiya ñu ne ko waaw ba suba ñu xol ba xam lu nit ñi def fofu husaynu dafa daldi teb genn andak ibnu zubayr ñu dal ni yasid minu xamal deet yasid amul genn dogu amul ngor amul din husaynu ak ibnu zubayr non lañu genn ci guddi gi lañ daldi top guddi gi jëm makka ñom ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñak jaayante gi nit ñi xey di jaayante ak yasid ci loxol bayam bu ndaw bobu moy Utba ibn Abi Sufyan waye lacc Husayn ak Ibn Zubayr kenn gisuma nek ñoom dem nañu mak ñi dem makka Husaynu dafa dem keur Al Abbas Ibn Zubayr mom dem ci wetu Kaaba ga difa jamm yalla dama ci nek gi sal ni nek ni ci ñu xaxal dañu amay dañ mo ngi lan fi ak gon ko di dem di séti Husayn diko khalatal yit mu dem Iraq ndax neena ko fofu sa talibi baye fa nek sa talibi bop lañ bop dem ngi la jappale nit ñi di def sa buñ xeyé
xey ci ci xosen di dajalo fi mom ñew ci mom tok wër ko di deglu limuy wax biñu déggé fatou muawiya ak khilaf ak yesi dañ dan dajalo fi ci fi mom di deglu ay waxam diko baye xel ibnu subayri mom ma nga takko ak julli kayam ci kaba ga rek meunta yengutu ci dara meunta yengutu yengal dara ngir xamna ni nit ñi hoseynu lañu jital ci mom hoseynu lañu gëna magalit ci mom waye nak bi arma bi ñu makka yit ci sababam yabal nañ fa bolo ngir xex ci ak mom waye mu gañaleen gañay lu leer lolu tax ñu diram sama ruy ci wa hijaz ñu am fuñ ko tek di dañu dal di siiw ay turam tasaro waye lolu lepp nak teewut taxuto nit ñi tek ko fañ tek hussein ñu di dal hussein lañu gëna bëgg yeen moy sang bu mag bi fi nek moy sotu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam taboba kenn neeku fi kuy jema tolo ak mom waye nak wa état bi mom am ñu ñu rek nonu bataxali bari lol di joge iraq di ñew ci hussein diko wo biñ dege ni muawiya fatima yasid mo falu deg ni hussein dem na makka ngir baña jaayante ak yasid dëkk ñew ci moom mooy ki ñu wax abdullah ibn sabu wala alhamadani ak abdullah ibn wal ñu yor ab lettre ba xam dañ koy nuyo diko ndokkel ci deg ci fatou muawiya ginnaw ñaar ñooñu yone fa mbolo bu bari ñu yor lu mat ci mairie bataxel ak juroom fuk ñew ci hussein am ñu wax sax ni bataxel yi fi yone dem na bu mat juroomi teel bataxel ginnaw bi ñu yoni hani ibn hani as-subai ak sa'id ibn abdullah al-hanafi ñoy ñit yor ab lettre bo xam ni dañ koy soñ ci gaaw ñew ba taxel yoyu ak ndaw yi nak biñu dajé fi hussein ñu diko soñ bëgg mu ñew ngir ñu jaayante ak mom woté ko yazid ibn muawiya di wax ci seeni lettre bëgg guñu bëgg ci fatou muawiya di dal ci kaw muawiya di wax ci état muawiya di wax ni ba légui jaayante guñu kenn di wax ni mom rek lañu xaar bu ñewé ngeen ñu jital ko top ci ginaawam bi bataxel yi bare nak ci la hussein yabal doomu bayam bi ñu wax muslim ibn haqil ibn abi talib mu dem iraq ngir setal ko deug deug ndir ni ñu wote bu tekke lu wër la doon lo xamni lu takk la doon lu ñu xarañ lu wër lu amul yenn taxandal bu boba nako bind bataxel ngir mu and ak njabotam te ñew dal di bind bataxel wa iraq wax len loli muslim ibn haqil joge makka dar madina mo demi madina la fa jël ñaari gidd ñaar ñukoy tekkal won ay ñaar ñu and ak mom dox ci all bo xamni and bu tunu bu gaday la ken jarata motax kenn ci ñaari gidd yoyu dafa dal di faatu ngir maru tar dañu ngir dañu reer yoon wa dalena reer xamuñ fu ñu jaar ñu mag maru tar ba kenn ki dafa daldi faatu loolu rek muslim ibn haqil gaaflu nako daldi def tek ci barab waaye kacca di sit faatu mu bind hussein di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat defe woon dañu war a dëpp waay waaye hussein tontu ko yone ko ab bataax rek ne ko na duggoon iraq rek lu mën a def na duggoon iraq na fexe ba dajeeg waa kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko mu dal di wéy mu wéyee moom muslim ibnu haqil ba tàbbi kuufa wàcc ci ku ñuy wax muslim ibnu awsaja al asadi am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al muxtaar ibnu abi ubayd al saqafi waa kuufa dégg ni ñëw na ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal hussein
watal ko ne ko dinañu ko dimbalé ci seeni jëmmé bop ak seeni bakkan ak seeni alal wax nañu ni du mat fukki jinné ak ñaar gaayent ñu ak mom di dolli ko ba ag fukki jinné ak juro ñet ñu xal doon sa xal nañu dem nañu sax ba tan wéru jinn la bok xal al aqal li ñaar fukki jinné juro ñet ci ay mom gaayent nañ nonu bi muslim ibn haqil gisse jaayante bobu ak niko nit ñi bëgge ak ñi amé pass pass ci seen wax dafa dal di bind lettre hosseinu ci sase niko boye bo and ak sax njabot ta ngeen ñew ndax mbir mi kat set na ko waye yerna jamono bobu an-nu'man ibn bashir mo nekkon wali jaraak ci kofa bi xibaar bi tasaro xibaaru ni muslim ibn haqil ñëna fi ba ñaan jaayante ak mom mo ñu di ko wax waye mu melni ko ko falé wu lu may dal dajalena mbolo mi khutba len ni len nak bu len fi andi ak joyo bu len fi andi fitna digal len ñu bolo ci sunna dal li wax ni man nak duma xex ak ku xefut ak man duma tabit di dal ci kudul kutub dal ci sama ko nonu ben way buñu wax abdullah ibn muslim allah hadrami djog ne ko yow sa taxaway bi nak du taxawayu ku teggu ci aw yoon ne ko yow da nga sobu yoonu ñu manki ñi da manki nonu nu'man ibn bashir ne ko manki ci ak top yalla yi moma gënal katan gu andak mu yalla new doole wo andako top yalla moma gënal bari doole wo andako moy yalla dal di wacc way wajjo ju bind Yazid xamal ko li xew nako nonu Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas mo tan bind Yazid leral ko xew xew bi ñu wax Imara ibn Huqba nonu bind momitam Yazid dal di yonne ci sase fol Nu'man ci Kofa dal di fakofa dox ko Ubaydullah ibn Ziyad mu bolé ko al Basra wala wax nañ ni ab surgam bu ndal wax sarhon moko ko xelal da dan diso ak mom dañ ko kofa day gisuma kenn ku gëna yayo Ubaydullah ibn Ziyad kon nak nanga ko ko denk takki Yazid dafa bañu Abdullah ibn Ziyad lol bëggul ko folli sax ci palu Basra gogu waye dina bu mu gis wa ak ko fi la ko xal ca Basra bolel ko ca Kufa ngir li sun borom namu rek mu na ja ca ay loxam nonu Yazid bind Abdullah ibn Ubaydullah ibn Ziyad ne ko bo de ne Kufa mo nga wër Muslim ibn Haqil boko jappé nang ko ray ba nga genné ñu ziar dal di joge Basra dem Kufa bim ko tabbe bam fay duggu mi ngi kalawu kalak somor moy kalawu ba xar kanam bi rek di fay man di new ci kanam gi di fay mu kalawu kalagu ñuul mu melni lolu aade yi ahlul bayt la ñu dal fay li kalawu kalagu melni mu nepp yon kalagu ñuul muy def mbolo mu rombu ni len salamun alaykum ni daloko am ñu ne ko wa alaykum assalam marhaban bi ibn rasulillah way bobu ñing ko tek hussein rek ndax bobu ñing ko don negali nit ñi dal di gandi koy dal di ñu dajalo ci mom dajalo fa bi muy dugg ci ko fa mi ngi and ak fukki gawara juroom ñaar muslim ibn umar ku ñu wax muslim ibn umar ni len tay len ki amir Ubaydullah ibn Ziyad la du ki ngeen ko tek biñu xamé ni mom la nak dañu dal di ti am njaqare ci lolu ñu def waya Ubaydullah ibn Ziyad tambulina leer lu xibar bu tambulina leer ci mom mu wacc ci paleb ci paleba mom Ubaydullah ibn Ziyad paleba ci kofa dañu demé ba dal yabal ben surgam bu ñu wax maqil
jox ko ñett jundi ne ko da ngay melni ku joge himas ñew ngir jaayante ci da ngay melni ku joge fenen rek mas ko wu melni ku bëgg jaayante ci wëral ma rek ba xamal ma ci muslim nga xaki nek ci gabo bu dal di dem di laaj kër gi muslim li ñuy jaayante ak muslim ibn haqil ana fan la nek diko laaj ba tabbi ci kër goge muy kër hani ibn urwa mu dal di jaayante ñu yobbu ko ci muslim ibn haqil mu am fa ay fan ba xam lu leer ci mbir ma ñett jinni yam yoron mu jox ko ku ñu wax abu sumama al amiri ci ndigal muslim ibn haqil da koku moy ki nga xamni mom lañu daan denk alal yi ñew ngir mu di jënd ay ngana legi surga bobu dal di delu xamal ubaydullah ibn ziyad kër gi muslim ibn haqil nek ak borom kër legi hani kenn la ci kilifa yiñ falon fofu ci kofa ci wulad yi la bokkon muy jirafi bi ubaydullah ñewé nuy si wuko dafa déclarer tot diko ubaydullah ibn ziyad fatliko dafa wone waaw ana hani dikul de dikul andak jirafi ñew dikul de ñu ne ko koku dafa tawat muy det deg na ma ngay tok ci buntu kërëm dina buntu kërëm fa lay tok am ci ñi fi nekkoon ko du lo layel niko man seti won nako muslim ibn haqil sax kërëm la nek bañ waye biñ ko bëgge ray hani mayu la ñu ray ko ngir la nek legi nak ginaaw bi la jiraaf yoy yi dem ci hani ibn urwa niko nak fokk nga nuyo ci ba man mané ko ba andi ko jox ubaydullah ibn ziyad bi mu nuyo mu ne ko yow hani ana muslim ibn haqil mu ne ko fuma do ndar surga bobé mu yabalon mom ubaydullah mu don ko luñitul mbir yi ba xamni kat hani la muslim nek ta fa ñu jaayante ak mom la jaayante na bam leer surga bobé juk taxaw ko juk taxaw la ñu demon la wala ñu xemas la jël jaayante ak mom ci kër hali joxewon xaaliss ba ci kanamu hali ñu gëd di taxaw mo bay di lay ñu jël ko ndax xam nga ci ñu ko bu ko xari gisé dal di ci dal di wax ni aslaha allah al amir yalla yalla yewal ni kilifa gi dal ni wallahi o mako sama kër o mo muslim ibn haqiq sama kër waye dafa ñew rek sanni bopam ci sama tok ubaydullah ibn ziyad ni ko andil mako ay mo tamu jeng ni ko nek giñ na ci yalla ni bu nekkon ci sama ron deggu li duma ko yekati ngi defal bu nekkon ci sama ron deggu li fi ma taxaw rek duma yekati sama deggu man ubaydullah mere ko ni ni jegeel len mako ni jegeel hani bu door ko wagn bu yoron ci kanam ko ba xagn ko ba tok bakkan la hani dal di tang dal di mer mom itam dal di xecc ci jersey ju ab ben police yoron bocc ko waye nit ñi dox digantem ak ubaydullah ibn ziyad ubaydullah ni ko yow sa dret dagan na ndax yow ab haruri yu dal di joxe ndigal nañ ko tejj ñu tejj ko fenn legi muslim ibn haqil bi mu degge la li xew dafa dal di war dal di wote ni kep ku gem Husaynu kep ku gem sa jaayante ak mom na nga ko fekk ci ba mbolo dajja ko bi ma ñent jinn ni dajja ko ci wa kofa boba muhtar ibn abi ulay ni nga and ak mom yor ben raaya bu vert abdullah ibn nawfal ibn haris yor raaya bu xonk mu dal di len di wajal wacca yu guer ñu nek ci wetu ndijor ñi nek ci wetu chamoñ mom mu dox nek ci digg bi ñu jëm ci abdullah muy war nit ñi ci mbirum hani di len wattandiko lo juyo ñu len nek bu len juyo ngeen taxaw ci ñu tey fakkal ci ko waxe ñu tey ndax ay kacior la
booba kilifay nit ñi ak kangam yépp yéen ñu ci ram min baram bobu ay bi muy ñew setan kat yi dal di yëkëti seen carnet muslim ibn haqil ñewna muslim ibn haqil ñewna ubaydullah ibn ziyad dal di gaaw dugg ci palais bi mo ak ñim andal ñu tejj buntu bi muslim bi ñew ba ci buntu palais bi taxaw ak arme bobu bi mu yor waye kilifay giir yi kilifay giir ya nek ci ubaydullah ibn ziyad and ak mom ci biir palais ba di doxagn seen nit nan len dem len beug ñu bayyi muslim ibn haqil ñu xop len tekku len ci ni len bu won ko bayyi nagal nañ ubaydullah ibn ziyad dal di genné kilifay giir yoyu magi xéet yi kenn naan giir bi ne mu genné mag ñu and len digal len len lañ dugg ci kofa waxtaan ak nit ñi ñu xop len ñu ñu xop len ngir ñu bayyi muslim ibn haqil politique bobu la ci doxal politique nax nit ñi ci xop ak xop yi diko def yita amna jigen jo xam day ñew ci domam ne ko yow té nga delu ci ndax li nga bëgg nit ñi bañ ci taxaw nit dana ñew ci domam ba rakam ne ko yow day jamu la liyen te la nga xamni bu ñëss ci dëkke li ba yabal fi ay soldat yow muccu loko def sa bakkan nga ci xatun na ngeen dégg li ñu la wax waaw bu armée ñëw ñu ngeen defal non lañ leen di waré di wax ba nit ñi di arrière dank par dank di ko bayyi ibn khatib di ko bayyi muslim ibn khatib ba ci do nit ñi nit kep dess ci ñent gi ñëk woon gina bi ñuy wañeku ba ñett témer ni dess gina bi ñuy wañeku ba fanwer ni dess ba muy jull ci ni fanwer ni la andal di julli mu jaar ci buntu kenda ba mu genné ba mu julle ge ba fukki ni dafa nek ba mu selmale ge ni ni perdu dem baye ko mu dess ko mom kep yoon ba muy jaar ba del wat ke ga nek ci xamu ko ndax mi ni ci dekk bi ñu ñepp tamé ci mu baye kenn dess ko koy wetli kenn dessu fi ko ko mëna yobbu ci kërëm mu jog nak top mbedd yi jaxaso ak lendam gi mum kep ko fu mu dem ba ag ci ben dem ci kër wacce fa fudd ko ak jigen yi genné fa bi jigen ji genné mu jigen ji ñu ko wax tawa dafa am domam di ñu wax Bilal ibn Usayd dafa gennon and ak nit ñi yaayam taxaw ci buntu bi diko xaar bu gisee muslim ibn haqil muslim ni ko dama bëgg ndox dama bëgg naan may ko ndox mu naan duggaat ci biir bi mu gennaatee fekk ko fi mu taxaw mu ne ko ndax dagaa naanut mu ne ko ah kay kon nag demal ndax bëgg ma ngay taxaw ci buntu xol bi rafetlu ma ko muslim jog ni ko yow jaamu yalla ya amatallah laysa li fi hada balad man sallallahu alayhi wa sallam ni ko dekk bi dama fi ñew dama fi kër o mu fa ay mbokk bu fekkee bëgg nga ak pay goo xam ne ginnaaw seydaan la ko fay mu ne ko pay googu lu mu mu ne ko man maay muslim ibn haqil nit ñi dañu maa weddi war na mu ne ko yow muslim mu ne ko waaw man a muslim ni ko man a muslim ibn haqil mu daal di ko duggal mu dugg mu daal di koy laal mu ni ko duggal mu dugg mu daal di koy laal daal di koy jox reer waaye ba mu ko joxee reer it réerut mu ngi wuta reer noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg dégg génn mu laajte ni ko lu xew mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yoral demal sa yoon nekku waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci nekk dëkk génn yaayam wax ko ko ni ko rek di ko wax kenn musul ñu xatal mëk nekk di la mëgg ni xale bi tëdd ñu cell waxut ak kenn waaye ubaydullah ibn ziyad bi ñu julleegee ba noppi
la wacce ci kaw tax momé mu lakutu won mok ñam andalon ci jaraaf yi ak kilifa yi ginaaw bu bilege la julli bu ginaaw ge la genn julli ci jakk ji dal leen di xul sakku ci ñoom muslimu haqi soñé ci ni nañ ko wër ni leen kep ko xamni gis nañu ko fa mom te déclarer wuko sa dret nenn kuma ko andil nak diyam ñu tol ni diye ju ko wala fay dañ la ko jox nga xam dal boole na xup leen ak neexal leen magat goge ba mu xeye domi jigen joju nak bi mu xeye la ñew ci Abdurrahman ibn Muhammad ibn Al-As'as xamal ko niko muslim ibn haqil manga sunu ker Abdurrahman dal koy dey bayam ta bobu bayam mi ngi tok fa Ubaydullah ibn Ziyad Ubaydullah ibn Ziyad wax Muhammad ibn Al-As'as niko lila sa dom bi dey lum don mu wax ko xibar bi mu dal dikoy ciot bant bu mu yoron ci jebi niko demal nga andil mako legi ibn Ziyad daldi yonni commissaire bi jité police yi moy Omar ibn al-Haris Quraysh mu andak Abdurrahman ak Muhammad ibn al-Ashans ñu andak lu mat juroom ñaar fukki nit ba juroom ñett fukki ño xam dañu war Muslim ibn Haqim amul lumay ñu jek jek rek wër kër gi amul lumay ñu jek jek wër kër gi nek biñu duggé ak doolé mu daldi juk ak dessem génné na len kër gi ñettem waye gañ nañu ko ci tuñum kaw gañ ko ci tuñum suuf tambul liko sanni ay bëj mu daldi génné jël ci ñoom yor dessem xex ak ñoom xex bu tar Abdurrahman jox ko police niko té nga nangu rek li ñu lay wo dañ la aar mu ben jafé jafé do ko am mu daldi ko nangé jox loxo daldi andi ben bar la waral ko ci daldi nangu jassé jëm yor jëm xolé ba déssewul dara ci bopam dafa daldi joy xam nga ñu ko ray daldi nagu ci bopam wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un non ni ko wër kenn ni ko wër ni ko kuy sakku lu mel ni ngay sakku na du joy bu ko lu mel ni dare ni ko lahi joyu mo ngir sama bop waye oseenu lay joyal aku njabotam ndax woor na ma ni genn ni jël ci yeen tay ji ma dem dugi mak di gessu Muhammad ibn al-Ashas ni ko boko mané yonel ma ci Hussein ci sama lam ni ko na delu boko mané yonel ci sama tour ni ko na delu Muhammad ibn al-Ashas yonne ci Hussein digal ko delu waye Hussein bam ci jotté ci taxé go wéralu ko ba ca tek ni lu sun borom dogal dal fakku mo wax ni ni Muslim ibn Haqil bañ andé ak mom ba ñew ci buntu tax mi mu fekk ci buntu tax mi mbolo mo xamni ci doomi sahaba yi lañ bok ci ñim xam ñu xam ko ñi ngi tok ci buntu bi di xaar di yeklu ci Ibn Ziyad ngir mu wolé bo mi ngi tax rupp deret kanam bi ak yere yep tax deret ngir jam jam ñu ko jam ak gañ gañ ñu ko gañ ni mar lol yit bim xolé gis ben pot ndox bu nek fofu bu sedd mu bëgg ko jël ngir nan ko kenn ci ñoo ñi togon ñu wax am nañu ni Muslim ibn Umar al-Bahili la mu ko ah li da gis nga ni sedd na lol mu ko way do ko mos ta du da nga mos ndox mu tang ci sa waro jahannam Muslim ibn Haqim mu ko way xat ci way kan mu ne ko man may ki xam deug ta nga wedd man may ki la biire sama kilifa yow nga wor man may ki nango deg top yow ngay moy man may Muslim ibn Umar al-Bahili Muslim ni ko li ummi kal wayl ya nga sama tuskat day day ko xuma ko la dakal ci ñu net yam na xila ni ko wallah ya ma gëna yay ci ndox mu tang ci sawara jannu way daldi tok yori ci mir bi ngir xona ak mar
عمارة ابن عقبة ابن أبي معيط يوني دم فرقان كرم مو عندك نخ مفاق نخ مليكو ساتي تيبات بريد نخ مينام وايا خوكو من النان جيرت درب جباري جي ساتي كنت نخ وايا من عن توسي بني ناري بني كأي ورد عندك نخ مني الحمد لله مني سنتنا يا الله ndax lima déssé won ci wërsa bu ñu sédd moy goxum ndox bi dina bi ñu dal di koy yobbu tabal ko duggal ko ci ibnu ziyad bam taxaw ci kanam ibnu ziyad bimu ñëwé nuyu ko nuyu ñu ne ko do nuyu kilifa gi mu leen dédd la mu bëggé ray da jëw ma ni ko nuyu bu féké duma ray dina ko nuyu wat lu bari da ci nar na ma da na ma fi bayyi dina ko nuyu wat lu bari ibnu ziyad ne ko yow ibnu haqiq yow ya ñew fi fekk nit ñi dajalo doon ben ya fi ñew fekk nit ñi seen baat di ben nga ñew ngir tassare len bëgg takale batin tassare batin bëgg tagale mbolon bu fi andi film bëgg ñi rayante mu ne ko dédé lool di andi waye wa dekk bi ñu wax ni sabay dafa ray ñi fi baxol tour seeni dar jëf ci ñoom jëf yi kisra ak qaisar motax ma ñew fi ngeen digal leen ak mandut ak wo leen ci ñu atté wo alquran ci rabbi yalla emission ne ko lool lu ci seyon yow katchol bi ndax lool yi nga wax ni dang koy andi fi mënoko wona jëf ci madina ba nga fa nekké dafa nan sangara muslim haqi ni ko man manan sangar wallahi yalla xamna ni ngay wax di deug te yalla xamna ni xamul ni ngay dal xana yow yama gëna yaay ci nan sangar ki ma gëna yaay ci nan sangar kay moy ki xam di nan dereet di tour dereet juridi di ray bakkan yi nga xamni sun doon def ko arama di ray ci kaw meram di ray ci kaw ndortam ba nopi nak diko jëlal di fo bu melni diko dara ni ko yow ya mo gëna yay ci lool ibnu ziyad ni ko yow katchol fu melni sa kan sa bakkan de la pouss de la pouss ci dina bëgg lo dina xeyna mo lo xamni yalla dafa dox sa digënté ak mo tay yalla gisul ni yayo nga ko mo ni ko kan mo ko yayo yow ibnu ziyad mo ni ko amel mo yesit mo yayo li ngeen def الحمد لله على كل حال مونيكو دا فا ملني دا فا دا نغي نا ياكار ني مبير ني سي دا نغي نتي ام دارا مونيكو دات ياكار ما يقين لما تي ام دي تي ام لير ابي سعد كون ما ديك ناني دي ناني حسين دي ناني علي مسلم مابي تونتو واتو دي تيال ابي سعد نكو ما خام غن دامالاي راي mon ko aha non la min ko am ko bismillah dani ko waye may ma denkane dama bëgg denkane mon ko denkane mu xol ñafa togon gis Omar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas mon ko ya mon ko yow Omar sama yow di am na mbokk ma yow dama am ci yow soxla jogal ma wax la waye Omar ñi mooti jog ba ni ko ibn Ziyad joxe ndigal mu dogu jog mo sakku ci mom ni ko dum fi amé bop sak war nañ ko fayal té buñu ma réy na nga sakku sama yaram ci ibn ziyad ngir denti ko té in nga ma yonel ci husayn ni ko bu mu ñew do ñu defal ko mu gisoo ci ak ibn ziyad ñu d'accord ko ko mu bind bataaf ni ko delu bu la wa kufa wor ndax yedd nañu la wedd nañu ma nako duñu la war mukk dañu dal di dal di ñu bata xel bobu bimu ko bindé won ko ibnu ziyad mu wéel ko niko oseenu mom bu fekke soxla woon dañu ko soxla waye nak bu dem sey ci ñun nak duñu tey suñu bokk ci mom dal di digal muslim haqim digle ni muslim nañ ko yegal mu yegal ku ci kaw etage kaw taxna mi ngi kabar di wax allahu akbar wa la ilaha illa allah bi sabbal yalla di jeggul yalla di ñaan
waye ben way bu ñu wax bu kayir ibn himran mo lañ ko bolé mu yéggé ko ba ca kaw mu dagg ba bi pouss ba bi mu wad ci souf mu toftal ci yaram wi ñu ngi ko def ci juroom ñent fan ci aw tabaski ci atum juroom dan fuk ci gadda nonu yitt ibn ziyad digne ñu lay hani ibn urwa mu tam ñu yobbu ko ci daral ga raay ko dag dag genn ko husaynu ca mak husaynu bim jote bata xelu ibn haqil muslim ibn haqil ci mu di ko wax ni ko ñewal genn ko husaynu ca mak husaynu bim jote bata xelu ibn haqil muslim ibn haqil ci mu di ko wax ni ko ñewal ta ginnaw bi li xew lepp xew muy ray giñ ray muslim ibn haqil ta husaynu yegu ci dara ñu ngi dogu rek ci dem mu genné makka ci bisu ak tarbiya muy bisu juroom ñettel ci bisu juroom ñett ci wër tabaski bi dekk ñuy ray muslim ibn haqil ci benn bis rek ndax muslim ni ngi ko ray ci bisu arafa nit ñi bi ñu yegge genn ko husaynu ñu am ci titange lool watandiku loko it genn bi borom xalaat yépp ta am ci mo kexel lañu ko jox xalaat moy bu mu genn dem iraq lañu ko digal moy mu tok ci makka ñu fatandiko li xewon digante bayam ak wa iraq la xewon digante hasan magam ak wa iraq waxna ibn abbas رضي الله عنه دافو خني فنيو تي حسين نيكو نيت ني دانيو سيوال ني داغا بغا دم العراق داما بغ نغ ليرال ما لو بغ مونيكو واو دوغنا تي دمت تي بن سي نياري بيسي ان شاء الله ابن عباس نيكو داما بغ نغ ليرال ما بو فكيه نيون بي ني راي و دانيو راي سين خليفه بنوكو دانيو راي خليفه با داك سين نون بنوكو ba tak seen bi door la wo bu demé non di man nga dem waye nak bu féké seen kilifa nga fa di dund sax fa nat len ay jarafam di lijeenti rew ya bu ñu la wo yit dañu la wo fitna ak xex bu ndal man day ragal na lool nit ñoñe ñala wo ñu xëc leen ci seen bop ba def len sax ñu doon ñoo xamni ñoy xex ak yow ñelawo won la ak ci xal ak bo to ñeegal ci quoi dal ci sa kaw ci taxay kilifa yoy o sey ni ko dal dina def l'istikhar xol ba xam lu may gess ñu ba ci genn ci alex mu ñewat benen yoon niko sama dogu bay man di genn ma jëm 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 mu way mu ma amul man di tit na ci yow lool dem li nga bëgg dem wa iraq ay warkat lañu bu woru ci ñoom te nga tok ci dekk bi ba wa iraq dakk seen no bu dem fa dakk seen ñoom dem bu fekke mëna ñak genn te nga dem yaman yaman ay sañe nga fa ay xure nga fa sa bay am na fa ay tali nga ber di bind bata ko nit ñi di yabal ñi ngay yabal ñi wote yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg da nga ko am ci cër yi bari mën ci dem Husaynu ni ko yow sama doomu baay xam naa ni day da nga may laabiire xam naa ni it ko am ci man ak ñewante ak ko tam damaa bëgg ci dem ba nopp mu ni ko bu fekkee mënul ñàkk dem rikkiwaay bu yóbbaale sa njaboot gi bu yóbbaale xale yi ak jigéen ndax man day ragal naa ñu ray la nañu ray won asman ay saxna mu ko doona li dafa la li dafa la won diko xam li nga ci yalla ne buma xamone ne buma siwe ci sa kawar li ñu ni kër tim fi nit ñu duñ ma xép xép la te su mako defé nga top ma ci limay wax dana ko def ñu ko waye nak xam na ni man nga séral rek xolub ibn zubayr ci baye gi ngui baye hijaz dem sey
di gel dum waxe mom lolou mom ibnu abbas dafa di gel dajé ibnu zubair né ko ibnu zubair saxol sedna ndax oseno ngi ni di genn dem iraq bayyi la ak hay len gaw abone ci sen vidéo de production ndax ta fa production ci li len neex rek lay ñew jeure ngeen jëf.